alhamdulillahil badihil akrami wa salatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ndigalu Cheikh Ahmadou Mountakha xalifa général kullu murid yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér waaye ci njiitalul sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Souhaïbou waaye sëriñ Moussa Mbàkke moom sëriñ Mahmoudan daayira bii nga xam ne moo lëkkale kuréel yi nekk Touba ak lekk wër di Mawahibou Nafih ci njiitalu sëriñ Cheikh Dieng ñoo amaat mbégte ren jii di fukkeel benn ak ñeent ñuy def bisu xasiida waaye fan la ñuy def bisu xasiida bi ñu ngi koy def fii ci Touba mbaarum Daaru Xudoos bu ñu xëyee incha allahu rabbi danañ xëy tàmbali njàngum alxuraan mi ak njàngum durus mi ak njàngum yëkkati mi waaye noonu lay yendoo ba guddi gi sori incha allah ñu door yëkkati jotaay bi bis boobu nag bis la bu mag boo xam ne ñi ngi koy yëgal mboolem ñi ne ci biir réew mi ak bitim réew waaye di ko yëgal mboolem ñi yëngu ci xasiida ñëpp moo xam ñi yor jukki la rek moo xam ki koy duus la wala koy yëkkati bàyyi wuñu kenn incha allahu rabbi fas nañ yéenee amalaat le 26 octobre bi incha allah guddi ajjuma goo xam ne dañ koy waajale bi su xasiida boobu fas nañ ko yéene amal le 26 incha allahu rabbi buñ ci jógee nag waajal alxames ji ci topp muy le 2 novembre war nekk bi su xasiida bu Touba kon nag ñi ngi koy yëgal mboolem ñi yëngu ci xasiida ñëpp ak fuñ mën a nekk nañu xam ne bis boobu seenu bis la bu ñu xëyee daal noonu lañ ko fas yéene dundale waaye di ci ñaanal bu baax Cheikh Ahmadou Mountakha ak yàgg lool ak wér ba léegi sëñ Touba bi fu mu ko bëgg a àggale rek mu àggale ko fa barke borom Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh